parce que tëj saison ban saison la ñuy tëj. lan moo tax ñuy tëj saison bi. ak saison boobu bu tëjee ban saison la ñu jëm. léegi dañuy tëj saison caaxaan dugg ci saison jaamu yàlla. d'accord kon jaamu yàlla benn weer lañ ko askanale. fii ci Sénégal fii ci Sénégal. kon au lieu ñu am ay musulmans yoo xam ne dañuy jaamu yàlla tout le temps. mais ay musulmans d'un mois la ñuy am. d'accord xam nga lépp loo gis rek yéene bi nga ciy duggee dafa am solo. ndax dañ ne innamal a'malu binniyaat ma dégg sama góor gi mu ne jàkka. kenn du fa jëlee yiw dañ ko fay yóbbu. xam nga li ma koy leeralee mooy tey sooy dem jàkka. fan nga jóge avant ngay dem. nga jóge sa kër. lan nga doon def avant ngay dem. ñëw nga ci jàkka ji julli soo jugee su jàkka ji fan nga jëm. kon début la. pendant am continuité. kon avant koor gi. lan moo xewoon ci biir koor gi lu war a xew après koor gi lan mooy xew. étape bu ci raté day feeñ ci bopp day feeñ ci moroomam. donc baatu tëj saison pour man benn saison moo war a am ndax bis yépp benn la. dëgg la du 1er janvier au 31 décembre. su fekkee dañ ne mooy atum lëmm. kon dama jàpp ni du 1er janvier au 31 décembre dañoo war a jaamu yàlla. normal du 1er janvier au 31 décembre dañoo war a julli. te impact bi jëf ji ngay jëf di am xëy na tey moo war a dañal tëj saison boobu. dëgg la parce que suñ nee la inna salaata tanha anil fahsha'i wal munkar loolu benn étape la parce que war nga jàll ci étape bu inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta soo jógee ci étape boobu nag dugg ci alladina hum ala salaatihim daa'imuun ñetti étape yii nag yépp processus la tey jii su fekkee da nga ni ndaw nga jël sa jaamu yàlla banaliser ko. ma jël exemple julli nga xam ne lu ko gën a foor amul. tey soo ko banaliser weeru koor ñëw. nga këppal action mécanique bi laa jàpp ni moom ngay def. dëgg la sëgg beeg siggi bi dem jàkka naa fi la burux lu ci jàkka yi ci 15 jours yu njëkk yi. action mécanique bi moom ngay def. dëgg la parce que au début yéene bi lan la woon. est-ce que da nga koy def pour ngistal. est-ce que boo koy def nekkoo di falsifier intention. parce que def ngir yàlla gis ak def ngir nit ñi gis. bokkul donc il faut ñu définir déjà concept saison boobu noonu saison bi ñuy tëj lan lañ fa doon def. léegi nag dama jàpp ne tëj bi ñu koy tëj mooy li jaaduwul ci li ñu jàpp ne jaaduwul ci weeru koor. moo tax ñu koy tëj. kon ba tey incompréhension am na. man nag sama xalaat ci loolu mooy il faut d'abord ñu définir les priorités dafa am lu arabe di tuddee al awlawiyat. nit ki soo xamul sa priorité tout le temps ci safasikul umur ngay dugg muy bassesse. bassesse yooyu nag moo nekk ci saison bi ñuy tëj. mooy jëw nañ tëj saison jëw. tëj saison fen. tëj saison rambaaj yàqane tëj saison kaa. tëj saison. truyande dëgg la tëj saison yàqante tëj saison yàq der dëgg la tëj saison iñaan dëgg la tëj saison soxor saison yooyu lañ war a tëj macha allah tëj ko nag damm caabi ji sànni parce que du lu ñuy tëj ba pare di ci delluwaat donc su amee saison bu ñu war a tëj pour man saison yooyu lañ war a tëj ndax koor gi promotion la ni ñu koy waxee weer boo xamante ni dañ ci war a profiter pour am ay bonus bonus nag ku koy wut daa fekk nga dencoon crédit ba pare. dëgg la vraiment. su fekkee da ngaa leb sax opérateur bi ngay jëndee crédit. soo ñëwee di jënd. soo jëndee day nangu lim la lebaloon ba pare doog la joxaat crédit normal. kon foofu noonu il faut ñu am ràññee am xàmmee ci lii ñuy bëgg a jóge ak lii ñu bëgg a jëm lan moo ciy safaan ak lan moo ciy mbaax. soo xàmmee li ciy mbaax nag. nga la waay boo tëjee lee soo duggee ci mbaax gi nga continuer ko. wallaahi mu nekk routine nekk sa dund. nekk sa yoonu defaru nekk sa yoonu ubbeeku. mais pas ñu def ko damay woor parce que nit ñaa ngi woor. damay sol lu yiw dama lay jox benn exemple. da ngay gis may def live ci TikTok bi di jaay robe. mais robe yooyu nit ñi plus ñi koy jënd dañuy wax yii de dafa baax dina neex ci koor gi. robe yi dafa yiw de. manche longue la day nekk coton rafet yiw. amul décolleté amul dara. mais
tout le temps baat bii ñëw mooy Mooy koor gi. dina neex ci koor gi ah kon koor gi lañu war a sol lu yiw dëgg la koor gi lañu war a jënd Muuru. ay robb yu ànd ak kol koor gi lañu war a lañu war a bëri na Dëgg la. ba ci vaisselle sax léegi suñ koy jënd dañ naan vaisselle koor dëgg la koor gi am na spécialité mérité na sax lu raw loolu Dëgg la. mais nag dafa war a nekk dans la vie de tous les jours continuité la war a doon mais pas ci tëj saison wala ubbi saison parce que saison bu ñuy tëj amu fi Déedéet. saison bu ñuy ubbi amu fi déedéet sama xalaat macha allah